dëkk bi ku jóg tijji bitig iPhone naan day jaay iPhone di esati te li muy jaay yëpp dara la ci amul boo ko joxee xaalis mu dem andil la ko nañ dugg kii tey laa koy daaneel xam naa li ma koy laaj dara du ko ci am. ok salaamaaleykum. seen teranga business la business. waaw ça va yéen a ngi am jàmm. macha allah place bi taaru na ah. macha allah rafet na trop. ok. yaa ngi si jàmm. sant yàlla. alhamdulilah. téléphone laa bëggoon dama war a ñibbi. Canada. mais dégg naa téléphone yi léegi fi la gën a yombee moo tax ma ne xaaral ñu wut ko fi. waaw fi la gën a yombee fi la gën a baaxee. iPhone bu mag laa bëgg de mais li ma ci bëgg dafa bëri parce que man dem ci Sina tubaab yi laay liggéey foofu noonu Canada di leen jël xam nga mooy loolu. da nga am XR. XR am na waaw. xam naa ne foofu laay tàmbalee. XR. ok bleu bi ok dina rafet. voilà da nga am 11 Pro Max. 11 Pro Max am naa ko jox ma 11 Pro Max. voilà 11 Pro Max laa indi. ok 11 Pro Max da nga am 12 Pro Max. amul 12 Pro Max boobu nii. téléphone boo mën a bëgg am naa ko lépp. mooy nii. mais dafa nice. am nga 13 Pro Max. 13 Pro Max am naa ko am naa ko loolu yëpp. ah bleu loolu. voilà. 14 Pro Max. yaa ngi daaj mii nii sax da ngaa fekkoon ma teg ko nii ba tey. 15. 15 Pro Max. carton yaa ngi nii. même 16 bi am na. 16 baa ngi nii dina dégg. mais benn laa soxla ah xam naa boo ko amul damay obligé bàyyi yëpp. parce que moom aw ma temps. iPhone moom laaj nga ko ba fi ngeen. boo bëggee tam. amoo 20. yow 17 daa génn may am 20 kii du misane. Oh, what the? yow da ngay def gars yi doo ma def de man bu ma jaay ko téléphone yi nga xam ne da ngay dugg seen place amuñu bagage yëpp de lépp laa am rangu jiwuma benn bagage. lu seen yow ni ngay def yow. maa ngi jégalu leen. yow ñëpp la xàmmee yow fu place boo dugg di fa def nii. ah bon. génnal place. ah. génnal mais sama mbax ne. génnal place bi mais génnal. tànn. fa ñu ma génn. ma dëkk bi ràññee nañ ma mais est-ce que c'est normal ma bàyyi lii ah. il est temps jot na. Aujourd'hui aussi, c'est